ci loolu leen sëñ bi waxoon bu ñu dikkee ci sëñ bi rek lekk ba suur naan ba mandi ci lekku baatin ak lekku ngërëmal yàlla ak lekku xam yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon ba jaaxal ceddo yi jaaxal doomi soxna yi jaaxal tubaab bi ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Tuubaa ba bind xoqal bu kaaw ba ni mu ci jógee dem Jolof ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg ndax tajdiid ak muhaafasa la muy waxtaane loolu nag taarix la bu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam di ko xalaat faw bi mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see xam ngeen ne ba mu génnee ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar ngir bëgg sumb yoonu géej gi xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boromam te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boromam nit doomu aadama nitu kese mënu ko te kenn mënu ko ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi xam ngeen ne daana génn yu bari yoo xam ne day daan jekki-jekki kenn du ko gis te jamono boobu tolloogul foofu daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala gis ko ci béréb xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte ni mu tuddoon dafa daan faral nekk ci àll bi moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko mu xam fa mu toll mu di ko wane xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg bu ñu toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko bu ñu ko delloosee fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat nga xam ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool nekk ci àll bi di jëf la muy jëf wuuteeg bindee fii xamuñu kenn xamul la mu nekkee mu nekk digganteem ak boromam rek ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi bis sàngam fa ma doon julee yoor xam nga béréb booba ban laati ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir googu foofu ci Touba mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee mu soog a dellu ci béréb boobale xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare ngir li nga xam ne yàlla wan na ko muy lu kenn mësul am te mu war koo am te ba tey suñu borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa yàlla fu mu jaamoo yàlla ba leer ga féete ko geneen wet mu dem ca geneen wet googa di ko def ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee bi nga xamee ne am na ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sañi ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisub samedi maanaam gaawu dajeeg ndawal tubaab ba ci tundu jeewal ci waxtu takkusaan nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko wala malaaka wala waayu yàlla ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi mu wan leen ne loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rekki gëm man mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid yi nga xam ne mooy tawxiid dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom laay wut te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaaw am te loolu nga xam ne moo ma tax a jóg booba la daal di wax lisaanu xaalam xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne at-tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati wakiilu ci yàlla mooy sama mbir faggu ànd ak ci sababi adduna yi mooy sama sunna képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamle woon ne yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara sabab amul ba tey gaa yi mu muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul safara mënula lakk këyit dagg bopp taxul nit a dee fab këyit def ko ci safara mu tàkk safara wi lakk ko loolu lépp na meelug yàlla dong waxtu woo xamee nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen bu boobaa mooy dee gi njëkk ci nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee googu bu ci jógee yeneen ñaari dee ngi ci wàllam daanu ko waxtaane boo xamee ne nag melo woowu mu di wakiilu ci yàlla xam ne lépp mu ngi jóge ci moom mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aadala ji yàlla doxale diggante ma mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia
bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow boo duggee ci safara doo lakk boo duggee ci géej doo lab boo gisee gaynde du la ñemee jege lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef fi du la lor ndax yow sabab yooyu suñu borom muri na ko doxatul sa digganteeg ñoom moom xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa donn ko ci donn ko it muy baatin mu donn ko it ci zahir ci al-iktisaabu sunnati sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale benn arab yi maanaam benn sàmm mas naa ñëw am gëleemam yeew ko teg ko ci bunt kër yonent bi daal di dugg di ko nuyu yonent bi xool ko ne ko sa gëléem gi nga wacc nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom yeewal sa gëléem ba mu dëgër te nga dénk ko yàlla nag wane na ko ne adduna suñu borom dafa am aada jum jëf leen teeg mbindeef yi aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon mooy mën a tax ay atte am ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci da nga bu dee lu ñuy la cay juddoo bu dee lu ñuy tere da nga ko wattandiku bu dee it lu xam ne li loo bëgg la dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule loolu mooy al ittisaabu sunnati yàlla nag bi nga xamee ne doxale ne diggante jaam ñi ci seen xel ak digganteem ak ñoom mu doxale sabab yooyu te digal jaam ñi ñu sàkku sabab yooyu te jaar ca tax adduna mën a wéy nit ñi mën a dund ci adduna ñu mën leen a àtte njub ak dëng ñu mën koo xam ba mu ko defee ba noppi gaa yi yàlla ñi daf leen a wan ne lii kat lu ma teg la fii waaye du dara ci diggante buñ ko seetee itam buñ demee ci lépp loo xam ne lu ñu gis ci adduna muy aaday adduna la bu ñu seetee ci xam-xam sax daanu dem ba xam ne yooyu kat aada la ji suñu borom doxale waaye du lol dafa am maanaam waru boppam goo xam ne gi day war goo xam ne loola rek mooy li ci mën a juddoo loolu tawxiid jooju nit ki bu àggul ci mos ko itam war na koo gëm moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan bal law tamaala ala tahriki li zaratin faqat ala tashriki duna iradati min arrahmani la ajisu anhu bila tawali mbindeef yépp góor ak jigéen nit ak jinne bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor lu toll ne pepp zarra bu ko suñu borom namul duñ ci mën dara bu ñu la bëggee jëriñ itam lu toll ne pepp zarra te suñu borom nangu ko itam du la wàññi dara loolu la jullit bu nekk da nga koo war a fas gi nag boo demee ba weesu fas gi da ngay janloog ni nga xam ne secret bi nga xam ne moom la suñu borom doxale ci digganteem ak li muy def lépp nga janloog kun daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañ demee bañ jox ko doomu aadama nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg lii boo demee ba booba nag da nga melowoo waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi tere leen lii ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee noonu lañ ca wuutee